fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi pour vidéo bu ñu mën ci doon nga mën ko njëkk. So what? Kii mooy Ousmane kii xaritu Omar la yaa ngi dégg léppam la benn bakkan su ma woowee Omar jotuma ko moom mii laay woo jot ndax mbiri du saay te yow loo am danga ko war a am te loo am Sëñ Tuubaa la ko jox wërsëg bu ne yàlla da koy jaarale ci nit jox ko nit te ku toppul nit doo topp yàlla suñu borom ku santul yàlla ku santul nit doo sant yàlla suñu borom lii jomb la taalibe Sëñ Tuubaa buy jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi te xasida yi Sëñ Tuubaa yi képp ku koy jàng ci yàlla dara jomb la du Sëñ du Omar de lépp Sëñ Tuubaa la xale nga di dem nekk ci yoon bu baax kon tey dañu lay ñaanal man li may njëkk a ñaan mooy lii jig la ba defal na loo xam ne tey kawe na sa jom Omar Sow nag keroog dañoo daje man ak yow nga jël taxi ma yàkkamti woon laa gis te musuma laa teg bët li ma la gisee dama laa yéegal sama oto ne ma toogal bi nga toogee ma ne la lan nga bëgg nga ne ma damaa bëgg oto ndax taxi yi sonal na ma jël la woowal la Omar Sow ne la dinaa la jox oto semaine bii moom nag taalibe Sëñ Tuubaa la boo xam ne lépp lu muy wax rek Sëñ Tuubaa la ci jiital te lépp lu muy def rek Sëñ Tuubaa tax mu koy def soo ko bëggee nax pour lekk ci moom dara wala am ci moom dara ndeem xam na ne du dëgg ci yow sax boo ne ko Sëñ Tuubaa tax mu yëkkati ko jox la ko oto boobu nag daa jékki-jékki tey yëguma ko man ba ma ko defee fàtte naa ko ndax xam naa ne dina ko def waaye dina toog rek woo ma damaa toog tey mu woo ma ne ma Ketchup ma ne ko naam mu ne ma ana sa waa ji ma ne ko kan Pape Diouf ndax Pape Diouf barki démb la doon def soirée bu mag mu gis comme ni ngay gisee rek gis ci man ma def ni Pape Diouf day tëgg soirée mu yëkkati 20 millions jox ko ne ko table yëpp maa ko jënd lépp ngir sama jënd ndax moom taal bi Sëñ Tuubaa la boo xam ne Sëñ Tuubaa rek maanaam mooy tax mu jàpp nit dara taxul muy jàpp bi ma woowee ne ma ana sa waa ji ma ne ko Baye Cheikh mu ne ma waaw mu ne ma Baye Cheikh ma ne ko naam ma ne ko xaaral ma woo mu ne ma déet otoom bi ñëw na demal nga woo ko téléphone léegi nga ne ko mu jël si oto bi bu mu xaar ba suba ci laa woote jot sa mag bi ma la waxoon del ànd ak moom chaque jour te bu mu la yóbbu fenn fu dul fa ñuy wootee yëfi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bul dem ci ay fu mumbaay bu mu la yóbbu ci ay rumbaay bu mu la yóbbu ci dara na la yóbbu ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi rek foo mën a jàngee xasida yi Sëñ Tuubaa yi di ko jàng ci laa ko woo téléphone mu jox ma sa papa ma ne ko Baye Cheikh kat may nañ ko ndaamar oto boobu Omar Sow digoon la mi ngi nii dugal sa oto sedd na buy nit xam nga murit dafa bëgg lu neex yow fi mu ne nii oto bi day sedd buy bay nes oto bi am na toit ouvrant xam nga luy toit ouvrant soo demetee ci bërëb xam nga yow dañu lay wër ndax Sëñ Tuubaa la may bayra boobu bu la nit ñi wëree fee ngay taxaw ci kaw toit ouvrant talal say loxo ñëpp xam ni mbiri Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ani musul papa ji
yàlla na la jig yàlla nga màgg ba ko mën koo dawal sa bopp yàlla na la jig sa oto la ginnaaw yàlla ak yonent beeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul Omar Sow la ko jox waaye nag jëf ci mu la jox nii Serigne Touba rek tax mu def ndax Serigne Touba la bëgg te ba nga koy ñaan Serigne Touba nga ko ñaan da nga ne ko dama bëgg kan yaa ngi xaar kan la Serigne Touba di jaarale oto bii ci loxoom yàlla def na jaarale na ko ci Omar Sow nag bëggul ku koy wax sax leen na ko moo tax doo ko teg bët fi mu ne nga teg ko bët problème waaye bis dina ñëw incha allahu rabbi naa la yóbbu ba ci moom waaw. waa sa waajur bu góor dina wax waaye yow it di nga wax de di nga sant Serigne Touba de. waajur bu góor a may nii dañ ko bàyyi kan moom mën na toog di toogal la asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp nuyu mbokki taalibe yëpp sant si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñëpp yi nga xam ne defal na ko Baye Cheikh mbokku taalibe bi mbokku jullit la di mbokkum Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci moom defal ko teraanga ji di ko ñaan nag ci dara ji si Ahmadou Khadim lu mu mën ron yàlla ko man déwén si barke Serigne Touba mi tax mu def ko yàlla Serigne Touba fay saa yu baat parce que Baye Cheikh képp ko defar rek Serigne Touba nga defar dëgg la ndax moom léppam Serigne bi la dëgg la alxuraan ak xasida rek ba mu juddoo ba léegi ci la nekk kon nag moom mi def lii Serigne Touba doo nga tax mu jox ko moom mii ko jàngi Serigne Touba doo nga tax ñu jox ko kon Serigne Touba mi nga xam ni dara ump ko yàlla na ko fay zaahir ak baatin ci barke alxuraan di sant yow sëñ bi yow dem sëñ di la sant koy jóg ñu ngi lay sant bu baax a baax ndax lii du ci jote yow la kon nag ñu ngi lay sant di la ñaanal di darajey Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di darajey suñu yaakaar Serigne Saliou Mbacké yàlla faj sa aajo zaahir baay bi faj aajo jur yëpp man moom di darajey alxuraan karim asalaamaaleykum Baye Cheikh man moom xam nga li tax ma bëgg la te foog nga jàkkaarloog caméra bi jàngal ma xasida yi Serigne Touba yi damaa bëgg a bëgg comme que tey bëgg nga man damaa bëgg a bëgg man moom damaa bëgg وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يسر لي ميسر وزيري ما اختاروا لي بلا مسيري يسر لي ميسر وزيري ما اختاروا لي بلا مسيري لله من سوايا بلا إما يغنى ثاني يدون درا مكان اليوم باغي غباب ذكري ووليا رديت ووادياتي بلا مكارع ولا أمراض ودا لغيرك سيتانا حتى يبل الممر والأوتانا عن لغيرك العين يسقى لي خيرا معينا عن يتيم الإله والنبي كليتي دمر وزاوة الدين يقول الخانوان الغام قد أبيا لي مال النغام ندن لي اليوم برب الخيام عادني بمرحلة والخيام لا يتواتوا لدي مرخبون عني مقد مكاري وطعام سعادتي بخير مال عبادي وكوني الخطر القديم قدمني شكر لي ويسر وزيري تقدر لي بلا مسيري سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
ah Baye Cheikh kontaan naa de yàlla nga ko rappal jàmm yàlla na nekk si njiglaay yàlla na ci ay kër toog yàlla na Serigne Touba def mag yàlla na Serigne Touba guddal sa fan ci barke Cheikhul Khadim man de bëgg naa lool jàpp naa la de bëgg naa laa jàpp de te di nga xam ni incha allahu rabbi doo ñàkk dara oto bi daal saa yoo demee ba mu war a sol plein essence woo ma téléphone ñu yónnee na ko nga sol essence man loolu maa koy def addi Serigne Touba yow waroo sonn yow waroo manqué dara yow nguur nga yow yaa raw nguur yow li gaa yi di dund ci lu neex loolu nga war a dund xasida yi Serigne Touba yi gën lu ne te man xasida yi Serigne Touba yi ku koy jàng ma gënal ku ko du jàng su ma gisee ku koy jàng toll ni yow mel ni yow doon xale ni yow waroon a defi leneen te def ko dama ciy bëgg yàlla na la yàlla defal jàmm tawfeex ziar dañ ko wér oto baa ngi noonu caabi baa ngi noonu waaw waaw ñaan kañ yaa koy def nag ñaan kañ tey yow laa bëgg nga ñaan ndax yow la sa xol bi set yow laa bëgg nga def ñaan gars yi kaa leen di ñaan Baye Cheikh ñaanal Baye Cheikh ñaanal ci kanam bul toog ci ginnaaw nag dañ lay bàyyi ci kanam carte grise baa ngi nii assurance léegi bu demee turam rek lay changé dégg nga papa la ci def turam rek Baye Cheikh nan Baye Cheikh Ndiaye si tool rek waaw si tool rek wala waaw ñoom luñ ciy def nañ la woo oto bi am na kayit yëpp amul dara lu mu manqué kenn du la laajaat benn xaalis da ngay dem yóbbu kayit yi saa yu jur gi luñ la ci laaj woo ma man maa koy def loolu jëf macha allah bu baax nag bu baax macha allah baax na jërëjëf dégg nga dañu mosal bu baax nag ak lii moom liñ ciy wax ak liñ ciy kii moom ñu koy dégg bu baax nag dégg nga Baye Cheikh. ànd naa la woon na sa am ngeen sa
yàlla na ci sëñ Tuubaa def tawfiq. ba kenn laajati la lu la sëñ Tuubaa defal. yow ah ba kenn laajati la loolu. ba kenn laajati la lu la sëñ Tuubaa defal. lii li sëñ Tuubaa defal bu la déglu dara dootu la doy. dara sëñ Tuubaa moom. ku ñëwati ci yow naan la lu la sëñ Tuubaa defal bu ko tontoote. ba ngay tapé internet bi rek nga ko preuve ngi. tubaab maa fekk ndax. yan kàddu ngay yëkkati ci jëf ju rafet ci Omar Sow yëkkati oto teg ko ci loxol Baye Cheikh di ndaw loolu nga xam mooy jàng xasida yi sëñ Tuubaa mu yàgg di jooy ne dama bëgg oto Omar Sow yëkkati ko tey teg ko ci loxoom mu jaar yow ci say loxo nga koortu na lépp yan kàddu nga yëkkati. waaw dañuy sant yàlla jul si yoon di sant suñu ñaari waajur di sant Dakar Buzz di sant Sen Buzz di sant site internet yëpp maa ngi leen di bëggee di leen siyaar kontaan ci yéen. àdduna nii la su la yàlla wërsëgalee yenn da ngay gëstu ñi nga war a dimbali maa ngi ko doon wax fan yële paase maa ngi doon wax tey man li ma yàlla di wërsëgalee ma koy jëlee ci ay nit ñu may dimbali noonu la amee ñu ne sama ginnaaw ma leen di dimbali am ñu ne ci ginnaaw ñooñu ñu leen di dimbali ñooñu di dimbali ba dimbali loolu maa ngi ko doon wax nit ñi def koy kaf looloo ne nii Omar Sow nag nit ku baax la Omar Sow nit ku yiw la nit ku bëgg Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci loo ko naxee ci Serigne Touba rek mu jël ndeem sax yenn saa yi day xam ni kii li muy wax du dëgg ci moom waaye Serigne Touba bi lay jël teg jël li nga bëgg defal te lii du dëkkulee Bambey boo fa demee dëkk bi mu dëkk nit ku xamul déedéet mosuma koo gis ci àdduna xamul déedéet xamul gàll Omar Sow boo la ko woon léegi université bii laa bëgg mu ne la suba ma jëndal la ko te loolu ak mayu yàlla du may n'importe qui yàlla du defal n'importe qui yàlla kuy wërsëg képp ku mu wërsëgalee rek yaa xam na ni kii mën na jëriñ réew wala mën na jëriñ ay nit waaye du jékki-jékki fekk ku amalul société bi benn njëriñ mu ne da koy teg fu kawe ndax ñooñu ñooy wane seen bopp ñun nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp man lii laay dox man sama philosophie li ma gëm mooy nit ku baax ku ma gis dinaa ko fësal ba nit ñi mën cee jëriñu waaye du ma jël nag sama nit ñëpp gis nga de fii la ñuy fësee dañuy fës par force ndax ni ñuy fësee ci téléphone bi noonu la leen nit ñi di gisee di leen jëriñoo te loolu ak tiyaaba la maa ngi gërëmaat Omar Sow bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaan yàlla Serigne Touba bi nga xam ni moomu la yaakaar ba defal lii xale yàlla na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul fay di gërëm jabaram nag nday seet nday mi nga xam ni yàqu si dara bi mu déggee loolu dafa kontaan caabi bi moom sax moo ma ko jox Omar Sow ba tey tegu ma ko bëj caabi bi jabaram moo ma ko jox Ousmane moo ma ko indeel xaritam kontaan ci mbég ci Ousmane bi nga xam ne su ma jotul Omar sax moom laay woo maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant dégg naa lii dama kontaan lii ñu defal lii mi ngi mel nii man maa ko moom man lañ ko jox mi ngi mel ni avion lañ ma may man ndax jëmmi Serigne Touba bi tax mu jox barke Cheikhul Khadim billaahi wallaahi taala yàlla nañu fi yàlla bàyyi ba ci kanam du ma nangu mukk nit di bëgg dara ma xam ni Serigne Touba rek a tax nga bëgg ko te doo ko am barke Cheikhul Khadim te man ku may àndal soo mënul jëriñ ay nit ma jël la tegee la ne la da ngay jëriñ nit ñi jëriñ ñëpp ma muy sama sak man xam ni fu ma la tuddee nit ñi naw la barke Serigne Bamba te du ma ci dellu ginnaaw képp ku baax ku bëgg a fës jaaral fii dama lay fësal pour nit ñi di leen jëriñoo nit ñi di la jëriñoo fii ngay génne da ngay ñëw nit ñi di la jëriñoo nga ci jaamu yàlla waaye mënoo yor lu ne gàññ rek toog benn place kenn du la xam loolu amul njëriñ da ngay ñëw ñu xam la pour nit ñi di la jëriñoo yàlla di la defal jàmm yàlla def tawféex yàlla ñëpp am ndam maa ngi gërëm réew mi yëpp di gërëm àdduna di gërëm sénégalais yi xam naa ne ñëpp dinañ dégg yàlla na doon jiglaayu xale yàlla na ko jig yàlla na ko muurloo yàlla na gudd fan yàlla na doon mag jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul. sëñ Touba looy dafay dëgg la ci moom. naan wax ni bu am say gars yi da nga leen di defal ku leen ñeenti sama mënu ko toog di ko café rek. fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi